لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والله ما خلق الإله ولا ترى بشرا يرى كمحمد بين الورى. ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وصناع فإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنوار. أنت للكون بهجة الوباء وتجلت بنورك الظلماء فصلاة وسلاما على طلعة ذات المتلسم والغيث المتمتم والكمال المكتم له في الجمال والناس في الوصال ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم صلاة تملك الأزل والأبد زمانا ومكانا مطلوبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. الله يا رسول الله، الله يا حبيب الله، الله يا حبيب الله يا أفضل الوراء. فنحن في ضيق شديد التراكم نحن في ضيق ولم نبق فارجا سوى الله الذي سبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البيت يا خير رحمه. jullit yu tedd yu tasee ci place bu tedd di def lu tedd di wax ci ku tedd ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal di leen digal di leen di ñaanal ak ñaagal ci barke Seydina Muhammad. ñu xalifa dëkk bi mu yóbbaale na fi dëkk ñëpp ñëw imam jumaat mu yóbbaale nit ñi julli si ñëpp ñëw sëriñ daara bi mu yóbbaale taalibe bi yëpp ñuy góor ñuy jigéen ñuy njëg gàmmu si ak ñi xàmmee si ak ñi campé si kenn ko seeg sa morom. Ndiaye am nañu gàmmu si suñ ñibbee lépp luñ fi wax ci lu baax ñu def luñ tere ñu bàyyi ko ñoo gàmm si am ñu xàmmee si am ñoo xam ne tey ba leen na ma ak tant ak leer ak photo ak chien ñoo ñooy ñu xàmmee si seen bopp ñi campé si nag mooy comme sama ne la ñuy jeex na xaaral ma dem te daan dama yaay ñett ñooñu ñëpp nuyu naa leen sagal leen bëggee taxaw fu ma ñeme taxaw fu ma nuyu taxaw fu ma bëgg taxaw foo xam ne ki ma fi teg wax naa ne ci lay waxtaan. dinaa wax ci Rasulullah dinaa wax ci Seydi Ahmad Tidiane waaye bu may tëj maa ngi koy tëjee ci kan Cheikh Mouhamadou Rokhaya Mbaye sama juróom baax. yëpp li mu indi moom moo ko moomoon li ma ci jotale ak ma mën koo téye ba léegi su ma waxtaan ci moom dinaa leen ko wax ngeen gën a xam kan si Mamadou Khady Mbaye. rasulun habibun habib
yonent bi du sa morom ku dund sa yaay ba am fukki at yonent bi du sa morom mooy taawu baayam di caatu baayam mooy taawu yaayam di caatu yaayam boo ko joxee loxo yaa ngi ko rocc su ngeen tasee mooy njëkk a jaar bu ngeen seqee tool li ñuy wax buur yaa ko koy def waaye du la ko def bu ngeen seqee wax yaa ñaawal waaye du ñaawal moo tax a denc ci jabar ci anam gu rafet moo gën a yërëm nit ci ndeyam ak baayam moo gën a baax ku yàlla bind jaww ma gaare ñu ko may dootu yàlla ca Amadou Moustapha moom ci la wéy moo mënul yéwe ak mu lii koo kéemaan waaye bokk yi ñetti aaya ci alquran ci laa bëgg a seet li ma bëgg a waxtaan te aaya bu ne yàlla daf caawaat wax yàlla ni mu dëggoo jëru dëggal jëru confirmé waaye yàlla ñaar boppam Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñoo ak sopp bu mu ko sopp moo tax yàlla wax ci ñetti aaya yi waat ba ngeen seen baax laqad manna Allahu ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasulan daf ko waat aleykum salaam لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين تقوات لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة دفقوات ñetti aay yi laa bëgg a waxtaan lu tax yàlla waat yëg ngeen ne yàlla yónni ji mu yónni sang bi ci ñun moo tax ñu doon nit waaye góor da lay faatu ba fi ñeenti jabar taw ba doon ñëpp ndax lu rafet na sa jabar yi papa moo ko fi génn kon daf ñuy def nit nit daanay yeew gàttal ñaari nit ñëw fekk ko mu toog ñu ne ko yow ñoo la gën ndey ñoo la gën bàyyi yeewi gàtt yi yóbbu ndax li rafet na moo ko fi génn nit daanay toog bay ba nawet wàcc mu jëndee lépp sàngara naan du am lu mu reeree du am lu mu njëkkee mbaa mu jël sàq ma dem gàtt ji ko ndax lii rafet na moo ko fi génn nit a di bi àddina bi jum yëpp doon dudd balaa ñëw moo ko fi ba ñëwee moo ko fi génn ni jaay xare daanay sos téeméeri junniy bakkan ñaari junniy bakkan ñetti junniy bakkan dee ca xam nga leen booleem sa fas yi lu tax mu raw sama fas yi ci course bi ñaari fas yu course nga xam ne kon raw rek ne après ñoom boo rawaan seen fas dañuy dal ko sa kaw xeexal yow rëy na yonent bi moo fi jëlee loolu sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana an nga toog rek ndax mu ne def yonent bi yàlla ne billaahi roy leen ci moom yi ngeen man waaye sëppi naa lu mat fanweeri tomb ak benn yàlla yonent bi la ko jegeel kenn du ko ci roy mënoo ko digaluñ la ko santuñ la ko moom rek lañ ko sant li mu wute ñun nag li ci gën a feeñ fi ma taxaw nii ñu ngi sama kanam rek laay gis boo nee doon tamit soo ko wooyee nekk ci gannaawam dafay jaar ci sa sant fay la tudd sa tur naaj sa ndey sa bàyyi te du gestoo moom rek la ko yàlla defal du gestoo tey gis ci kanam bu jaaree ci beey suuf su nooy suuf sa day bëri kersa ba téye boppam mel ni aw xeer bu yonent bi tegee tànkam du màgg bu jaaroon fii dem ma ndongo lu bàq bi tooy ba tànk ba du màgg ci suuf ndax suuf su tooy si ak beeñ bi daf naan rus naa yonent bi teg sama kaw may jooy maa may métti lu bay marqué tànkam moo tax bu jaaraan ci yoonu suuf kenn du xam fu jaar lu ko yàlla jagleel yàlla jagleel dana la yomb
jagleel ko lu mu jagleelu keneen xeer yu rëy yii ngeen gis ci àddina bi nga xam ne ay montagne la bu ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi noonu tekk tànkam xaal xibaar xeer wa day mel ni doj dojoo day mel ni suuf tànk ba màcce li moom rek la ko yàlla teg sopp ko nag muy dëgg ci yow xol bu sopp yonent bi muy dëgg ci yow doo dugg safara mukk ana ñu sopp Rasulullah ma joxe benn dàq bu gàtt ci tànt bi ñu tudd Mouhamed ñu yëkkati seen loxo ngeen xool ku tudd Mouhamed rek yëkkati sa loxo fan bi fi toll xale bi ñu toll fii gis nga fa mu tëdd ci Madinatu Munawwara ca xabru ba boo ñëwoon ñu tudd Mouhamed ñu yëkkati suñu loxo ñu bëree ci tay ba réew ko foofu yàlla ñu ko def ñu leen gën a sopp yonent bi ndax ki gën a sori gën a bëgg Mouhamed yi nekk Mouhamed ci Sénégal boo ko calculé moo ëpp ya nekk dafa mu juddoo xëy na nit fi mu juddoo fonk yu ko fa mu màggee fonk ko ña ko dégg fonk ko ba gënal ko nit nee na ma am na sëriñ boo xam ne fi mu juddoo ni ko fonkee fa mu tukki moom lañ gën a fonk ci aj ñu bàyyi laa ñees ma bàyyi ñun ci bi doon yàlla ka dafa bala maa ñëw ci tomb yi cofee ngeen baal na ma tënk ko Saadu dafa soppoon yonent bi ba bu koy xool day jooy bu ko joxee loxo du nangoo rocc même bu ko yonent bi nuyoo benn yoon du nangoo fay ngir lan sopp bu sopp Mustafa benn bés yonent bi toog këram ñetti fan ñeent juróom-benni fan juróom-ñaari fan lekkul naanul dara dugg ci biir mu xiif amatul lu lekk la doon gàcce nag ca ñoom ñu laaj la masala xamoo waaye ñoom ñàkk dépense ak dàlluwu dakk yére bu ñaaw nekkut seen gàcc ñu ko Saadu nga toog ca kaw terrasse ba dox ndànk yow di ne assalaamu aleykum Saadu ne pat mu nekkee assalaamu aleykum Saadu ne pat mu ne assalaamu aleykum ba mu ñetti yoon Saadu ne ko wa aleyka salaam ya rasulallah mu fay mu ne ko Saadu ku yàlla bi ñu maa defee soo ma soppee da nga ma war a jox cër lu tax may nuyoo ci suba ba léegi nangoo maa fay mu ne ko baatat assalaamu da ngay sotti ci sama kër gi xaj moo neex ci man ba bugguma tontu léegi mu bëgg nga bàyyi fi ñetti asalaamaaleykum wala cofeel ko ñu jàppalante Saadu ne dara xaw Rasulullah gis ne coonoom bi xiif ko ko teg Saadu làkk ko ci arab yu jëkk yi alimtu ana al-juu'a qad adrama naaran fi ahshaa'ika ya rasulallah xam naa ne xiif mar sa baykati bii di lakk na ko lu xew mu ne ko juróom-ñaari fan lekk booba Tabaski teru na ba am juróom-ñetti fan lu tee ñu Tabaski ñaari fan fekk mu ngi yeew kuy mu mag mu ëpp suñ laajum yii ëpp suñ bëri yii Saadu wax ndaw si ne ko kii moo tax ñu bind Oustaz Ali bay wax na yàlla ci leeram la bind yonent bi waaye ci leer yonent bi ci lañu bind moo tax du moom duñu moom directement ca leer ga la jëm ñun ca xoyantaan la jëm borom xam-xam yi dañoo coow ci at yii at yëpp passé naan àddina ci lu ko yàlla bind ñii ne ci liggéey ci ñii ne ci xeer yi la ñii ne ci garab yi la ñii ne ci ndox mi la ñii ne ci ñii ne sama góor ga ca teewal man Cheikh Hadji Maye ne li ngeen wax dara du ci dëgg mooy wëti néew li ngeen wax dara du ci dëgg Maodo li dëgg mu ne innoo li dëgg in arada Allahu nashi'atanaa abada min nuurihi nuuran la bilaay
ci leeral nga moom yàlla ci la jël bindu Moustapha jël ca payantaan waxuma leer wala mettati wala signal wala étincelle mu jël ca bindee fi saatu nag ne ko yaa rasulallah xaaral ñu defal la ngaay booba saatu mu jaay mu ngi am ñaari doom kenn ki am na fukki at ak benn kenn ki am na juróom-ñeenti at mu woo doom ji mag ji mu ñëw mu ne ko xam nii laa bëgg a reyal yonent bi taal pour xam ngeen pour yi la ci mburu taal ko matt ba mu def mu jëlee ca jox soxnaam ne ko demal ca marché ba nga utal yonent bi lu ànd ak xar ñu toggal ko mu rendi xar mi fees ko ba noppi teg li mu duggee ci néeg bi mag ji woorati ki am fukki at ak benn woo ki am juróom-ñeenti at ne ko gaay ma wan la ni bàyyi def xam ni ndax mën naa la ko def xale yi luñ gis ci télé wala ci TikTok wala ci Facebook bu subaa ñu def gaay ndax ñu bàyyi def xam ni mën naa la ko def xale bi tëdd mu jël paaka ca baat xale ba dee waaye deret dafa tiitlu dafa raglu lu waay bon bon ñu ne ko gën a dooroon dee la dina tiit ba bu doon pese téeméeri kër ba ko tege ñaar ko rek deret dafa tiit xale bi am fukki at ak benn rey na rakam tiit pour di bay bi taal pour la teg ko yàpp yi mu ne dara ci biir pour gaa yi kër boobu naan naka di de waaye kër la kër ga neex dugg ci biir pour bi lakk ba xam daa ji yëgul ne xale bu ndaw ba rey ngeen ko mun ca miir ba ki ko rey dugg na ci safara si mu jël yàpp wi xar ni dugal ci beneen tuur bi togg ba mu ñor mu indi yonent bi te daaw lekk moom kenn akaar yàppul xeeral xam ne chaf yoo la daaw lekk moom kenn te daf bëggoon xal te bi muy ñëw ci kër gi fekk na leen fi xale yi nii ñu tegal ko añ bi la ko ne ko bismillah yonent bi fan yii yëpp lekkoo lii yow lañ ko tegal yonent bi ne ko duma ko ubbi lu dul ñaari xale yi ñëwoon ci suba di lii man bokkal man lekk problème am ñu téyante am nga fu mu tëdd bi soxla si jógee marché di ñëw mu ngi woy talaat ba du rajo gan min saniyati loo baaxee kontaan ngir gan bu tedd gii xam nga yonent bi kum nga gis ak taaram ak coraayam ak mbaaxam nga xam nga ne am nga gën bu rëy mu ñëw géey ndaw si ne ko mbir xew na sama xale bu mag bi rey na ko ndaw ki kii dugg ci pour bi amatul njaboot yaay doom ñooy kese la njaboot dama foogoon da ngaa ma dem nga ji bi nga te amut waaye xale yi dee nga xam ne moo tax ñu bind ñu te ñuy amaguñ bàkkaar li amoon ci yiw ñu leen koy defal bu ma amoon caat mu dee sax amu ci problème na gan ngaa ko la sopp yonent bi ni mu toog lépp yi moo tax man Xalifa wax ne ku sopp yonent bi ci bindam yëpp xam nga ne cofeel bu nekk ci biir nit yàlla da koy jël koy bindal safara ngir mu safara aña mooy du maay loolu su ñëwaat ne ko waaw sang bi xale yi dañoo dem seen kër maam xale yi waxtaani ci yonent bi ne kon xaaral ma jël bool bi fekk leen fa ayam ñoom waaye man Moustapha du maay man kenn yonent bi baax kay jaxle ñu ne ko kon añal ñu tibbal leen bu ñëwee lekk yonent bi ne xaaral yi da ngeen di caaxaan teg bool ba muur ba mu jekk mu ne tere di génn buntu kër yàlla déclenché 70,000 malayka juróom-ñaar fukki junniy malayka ne dem leen ca buntu kër fa xale ba tëdd ngeen yëkkatil ma ko dekkalal na ko ngir cofeel gi yaayam ak baayam am ci sama bu baax kii muy Moustapha
yonent bi ñëw jub ba waaj a génn rek xale ba ne dara teg c'est vrai benn koo xam ne sax jaasi jaadu ci doxam ñëw tatafu Rasulullah ne ko maam man kat añ bi xaw na yàgg moo tax ma tëddoon fii di nelaw xanaa mu des bi ci cour bi nga xam ne soppeeku na këy benn fëriñ buñ sànni ci cour yonent bi jub cour bi pour dellusi comme gis na kenn ki yàlla yabalaat juróom-ñaar fukki junniy malaayika yu Jibril bokk ñu dugg ci cour bi génnee xale ba fa dee raxas ba mu set ñu sang ba mu jekk naayisal daal di ñëw wàcc ne cëpp ne ko waa maam añ dee yéeg moo tax ma yéegoon de xam ko ëllëg xam ko. ñun ñëpp ñu jotaat seeni doom añ ak Rasulullah yi cofee la ko waral su may daanee ci kese bi dama ko nekk li ci tànk bu mag bu bëri ay weddikat gaa ñi ñëwee weddi yooyu am ci koo xam ne sax ñoo bokk pas-pas naat waaye gis nga réer moom foog ne dara jaay yonent bi àddu ci mu jógee fa ma ko gàmmoo jël oto paas def ci lépp ñëw ne ma yow laa soxla démb da ngaa indi kese boo xam ne jooyloo na nit ñi waaye man gëwuma ko ma ne ko lu tax mu ne loolu yonent bi amul dara jaam ma ne bànnoo nag Papa Ibou Sakho nga xam ne mu rek la gëm tegal ko ko rek mu gëm nii la ko jaaree la ko Pape Ibou Sakho jaaree 50 000 la ma jox ma ne ko yow demee wéy digg yàlla ah naa yow ngay wéy demee wéy digg yàlla yonent boobu nag yàlla waat na ne mooy seen royukaay yii ma jox sama nijaay mu ma koy jox par point ngeen ba seen baaraam kenn ku ci la yonent bi mu nekk njàngale mu dëgg te ngeen bàyyi seen xel ñun bu ñu jullee gee ba noppi ku mu neex nga safaa wéetal lu baax la lu am njëriñ la lu mën a yokk nit la yonent bi wax ne ci wiitar ay xadis yu bari fa ma leen yóbbu fa laysa minna pour ñu wiitar bokk ci ma wiitar bu ci moom ndax koo war ñun kum neex def comme naqadi def ganag mën dóob la sun la waaye du farata soo ko deful du tee nga tëdd nelaw waaye bu dee yonent bi par force la war a wiitar ba moom mbàkka bokk ne koom yo Tabaski di passé ak di ñëw saa yu jublu see borom kër yi dootuñ am jàmm ku ne naan ngangal naan sa moom Tabaski def ko farata te du sa farata jënd ordonnance ko gën dimbale miskin ko gën jënd ceeb ak mboq mu doy ko gën jëndal jigéen ñi matte ko gën jox jigéen ñi dépense ko gën fay boro ko gën fay boro ko gën saraxe ko ñàkk ko gën moo gën Tabaski yu bari waaye ci ñun la waaye yonent bi Tabaski farata la ci moom moo tax bu julli seen foog si mooti mu xam loolu yàllaa ko jagleel waaye bokkul ñëwu ko ak ñun ñaata laa wax bu ñaar banque sa baaram ñetteel ba teel ci droit lu ñuy wax fay naan de nga toog ba yor bi xool 9h jot wala 8h30 nga julli ñaari rakk wala ñeent wala juróom-benn yaa xam olof nag mu koy gafa naan naa fi la fay naan nga bu ko commencé boo ko bayee dee wala boo ko ba wuti dee boo ko ba wuti dee dafa wax yoo xam ne ngeen seet bi yéen waa daara gi am na téere bu ñu tuddee Nawaadiru Juha nit na ku yéemu yoo xam ne la ñuy wax mënoo cee tegg baat ba yaram baax na fii moom ñu jaañi gaawee ci caabi jigéen am na ku mu tudd yaakaar naa mën naa tudd turam ah Moustapha Mbaye dafa xaw a nekk ci xar-xar caabi féetee ko gannaaw ñu ñaan yàlla mu génn ci am gën a jaay barke Seydina Muhammad Nawaadiru Juha
soo ca demee Juha maa ngi ñëw ci tomb loolu wax kenn mu jógee pa dafa am ko ñëw ci moom ne ko Juha sa xam-xam bi nu mu toll mu ne ko comme sama geenu mbaam bi mu ne ko sa geenu mbaam bi nu mu toll mu ne ko comme tekki suuf waaye yow boo fa la tekki suuf mu ne ko comme geenu mbaam bi comme suuf ba xam xam nga loolu mu ne ko Juha maa ko bëgg a xam nit ñi ñu toll mu ne ko comme sama kawari mbaam mi mu ne ko ñaata dina toll mu ne ko comme kawari mbaam mi contre nit ñi ba xam bu ci mënu ko ba benn bis Juha romb koy dagg bànqaas moom Juha di dagg benn bànqaas waaye dina ko bànqaas bi fi nga toog baaxul buy daanu da ngay daanu Juha mu ne sin tuuti rek bànqaas bi daanu ma daanu ma daw joti waa ji nga yow de borom xam-xam xanaa war ngaa xam kañ lay dee mu ne ko waaw bu sa mbaam mi ŋaaxee ñetti yoon rek ci ngay dee Juha dox nang dem ca gott ba mbaam mi ŋaax mu ne laa ilaaha illallah mbaam mi ŋaaxaat mu ne laa ilaaha illallah mbaam mi ŋaax bare ne dee naa dem ca imam ne ko maa dee nañ ma rob nañ ma sang nañ ma julee gaa yi sang ko ñëw teg ci buntu jumaa ji ñaan fu ñuy jaar jumaa daal ba may dund leen ñu fii nga jaar bu ngeen dem ca taw la gaa yi ne ko wax kenn mënu la kenn mënu doxee yow jumaa foog yéen ko na waa dégg jumaa waaw man Cheikh Modou ndeysaan seen kër bu baax boobu alxames daan ubbi téere ba déedéet rek kese yëpp moo ma ko ci waxal na waa dégg jumaa ñeenteel ba yëkkati leen seen loxo ñeent mooy denc man kay ba yonent bi sañu reer gannaaw ba biiram fees fànjareer waaw mbay gi suba ba léegi ñu moo koy sant ak maa neex sant ma ko di waaye ak maa neex bay saa yu ko xamee na ngay wax Fane mooy koo di dagg laa walaay ndeysaan mbay yaram li may yéem koo xam ne maa ngi woon ñoo jógee ndoo Dakar mu nuyu ma ne ma mbay ma ne ko nangu la tànk lekk ganaar ba sa biir fees wala yàpp wala lekk bu neex nga tëdd nelaw ba bët set amoo benn bàkkaar waaye bu dee yonent bi far fos من الليل فتهجد به نافلة لك على أن يبعثك ربك مقاما محمودا. جبل يا المدثر قل فأنذر يا المزمل قل الليل إلى قليل نصفه أو انقص منه قليلا. لولا فرق لك شي موم واي شي ñu ku neex def ku neex baay do tek soccu yonent bi nee na man su ma xëyee balaa ngoon muy juróom-benneel fas lay soccu ba ma am bakkaar lawla an ashqa ala ummati la amartahum bisiwaaki qabla kulli salaatin mu ne su ma bañatoon ngeen sonn dama leen di digal ngeen di soccu avant julli bu mën a doon wa tax yéen jigéen boobu ñoom yéen a ko bokk dafa am loo xam ne yàlla daf ñu digal ñu muñ ko mu neex ñu ak mu naqari nga ne soxna déggoowu leen mooy xoolin bu jekk mooy xoolin bu jekkut dañuy wax ne jigéen bu la meree bu la daan uyoon ñi jaay soo toolee dafa la naam kala wax ne yaay ci suba nag ca ngoon nga mën na naam sewal baat naam may naa naam de xanaa kay yow yaa ko joxe rek waaye nag loo indi rek ma nga ko nekk ko gis nga booy nit ba ko fa kii da lay rek de dina ngaa dugg ci xolu de dafa dal rab wi ñuy wax bukki dafa tasee giléem
xam nga ni gëlëm guddi la ko nooy tudd na ko may njool tooba bu kii xool ko ne ko xanaa yow de sama téeméeri morom bu ñëwoon nga falaxe leen gërëm na ko man tee ko ma bu kii jege si waat boo demee kilomètre ju ma nga ci mu ne ko xanaa juróom fukki yi nga leen di falaxe rek nga beex nga tëb nag juróom-ñett fukki juróom-ñeent gërëm na ko man tee ko ma bu kii jege si waat xareeri la ñaar fukki juróom ñett ñaar mu ne ko xeexu bu kii añee ba xam na dooleem daj na ko mu ne ko sama ne xamal li ma lay waxee dëgg dëgg gën a wax ko bu wax xam nekkoon nañ ñu mu daan ci suuf mu yàq xëy ñetti fan taseeg ñaay ne ko xanaa leen nag njool tooba mu ne koy ko mu ne jóge mu ne ko bopp njool de mu ne ko sama ki xama gi yéen ñëpp a xamal waaye moom jubee ñay ñay def ko yenn ba ca kaw mu dóor ko ci suuf ñetti bëñam dëj mu ne nekk rab yëpp duñ njool toog bay ma ne yonent bi su fekkee ndaw si dafa xëy pooseel ko kanam daf naan ko soxna si wilaaya laa yore nubuwa laa yore sañu ma di yore koo xam ne bëgguma yaa nisaa nabi in kuntunna turidna allaha wa rasulahu yaa nisaa nabi qul li azwaajika yaa nisaa nabi taalaw umatti'kunna bul wax soxla wa usarrihkunna sarahan jamiilan ku bëgg a nekk ak man kaay lu jox la say bagaas nga yóbbu ku bëgg a nekk ak man toogal loolu yàlla moom la ko sant waaye bu nekkee ay géej ndaw mi sama sët déedéet day mun ci kër gi for force doom ci bi fukk ma bu am ñeenti sox da di tukki indi ñeenti ëmb soxna Sole mu jox ko benn ëmb taalibe bi ko gën a gëm di koy bindal mu ngi toog di bës tànk yi benn soxna ñëw rek jël ëmb ba ne ko paw te ba ngay naa fekk ëmb yëpp sama bopp ci gën a bokk li ngay naa fekk góor gi sëkk taalibe ne ko mu ne waxtaan bi ne ko diw mu ne ko mu ne ko bind ko tooyee li ma yàlla mayee ak fa ma demoon nañ ma fonkee ak bi ma ñëwee niñ ma fonkee bind ko tooyee ngi mu ne waaye sëñ bii de xepp waaw bind bii de xepp bind bii xepp na lool kon taxyiiru nisaa say soxna mëneeg ñoom nga tànn leen tànnalal ko ñu dem juróom benn bii yonent bi la ko yàlla jagleel muy farata ci ñoom moom waaye du farata ci ñun loote lu yëngu waaye mosu ko def bu ñëwoon caaxu coof la kilisa dugg ci génn kër julli ñaari rakka toog nekkee seet bi say si démb moo ko romb bi mu ko rombee bëtam dal ci mu ne kii de soxla naa ko soxna boo bàyyam ne ko soxna si fi ñëw de ki ma romb nii mu ko bëgg a takk mu doon seet ba ñàkk na fa force nga koy fas yéene bi takk ko mu am doole waaye mos am ñu ko ci yore bay daaxute sa taal bi yónni la nga dem gis ndaw sa mu jekk nga takkal ko sa topp nga ko taal leen nga ñaanal xam nga ne góor bu daal dèjà ngay teg sàmb nekk li na ma ko mu ne benn taalibe ci dëkk yi xëy di raaxal sëñ bi di bale defaral ko liggéey boo xam ne daal fukki junni war na ko mën a fay sëriñ bi nag texit ba mel ni sama maam ji toog na ko waaw liggéey bi rafet na léegi nag boo bëggee ma jox la fukki junni boo bëggee ma ñaanal ma ne ko waaw man de sëñ bi aw ma ci sax may tànn waaye loo ma jox rek ci lay paas man de waaw loo ma ci jox rek man ma paas ci ñibbi mu ne mu ñëwaat liggéeyaat ko sëñ bi xam ne dañ ko war a fay muy dox ko te sëñ bi gën a xam xaalis mu noppi ca liggéey ba sëñ bi ne ko ñaata xam nga taal bi nga yàq na léegi liggéey fayet des employé la mu ne ko 50 000 lu ko bu dee ba fukki junni de bari na lool waaye déggoo tubaab nag wa taxilu nisaa yi
bu dee yonent bi jafe-jafe bii bu amee ci këram dafa war a tànnaloo ay soxnaam loo teg loolu kenn fuqahaa yëpp dañuy wax rek di wax ci julli te tey ko julli ga yàqu na boo ko tey sujjóotal baada ne seytaane la man sa bàyyi booy julli mu woola nga wuyu sa julli ga yàqu na soo ko tayee sa nijaay sa sëriñ sa rak yonent bi bu ñëwoon tey ba mbayee fekk ilimaan di jiite mbooloo mu ne ko ilimaan danaan ko nappeyka bu ngeen julee ba pare mu ne ko waaw sama tool bee ñor na ngeen dem góobali ma ko mu ne ko waaw du sujjóot qabla du sujjóot ba'da booy jaabatul mustaqiim ma wàññi ko yàlla def diisoo balaa jël benn dogal dafay woo saaba yëpp ñu toog mu diisoo ñoom ci lii lu ngeen ci xalaat ñu ne ko nii leen ci xalaat ñu defee ko noona waaye sañul jël décision moom kenn bu bokk te kenn mu rasulullah te comme neex na xëy rek xotti sa mbubb ñëw ba mu rafet nga ñëw kay ba nga yeen toog gàmmu ñibbi doo gaay nu mbubb defee bu dee leen jóge sañu loo teg boobaa métti fekk Dakar bu ñu indi leen néew ñu tëral ko ci buntu jàkk ji imaam dafay laaj kum amee ak ku ko amee kum amee rakkam mbaa magam da nga ñëw ma fay ko wala nga ñëw fay ma ku ko amee noonu bu dee yonent bi du demee noonu de bu mu tëralee néew bi ñu ne néew bi mu ngi amee ci ba milliard fa la koy teg dem ci àll ba taxani di saabu di ngóobaan ba am bor ba fay ko soog koo mën a jógee moom du jullee néew bu ñàkk bu amee bor wa qadaa'u dayni mayyitil muqsir moom la ko yàlla jagleel loo teg yonent bi bu ñëwoon car mbir commencé ko du ko bàyyi ba mu fàtt ci misaal fekkee yor bu jot nga dem siyaare ji xabru yii maam Tamsir Mbaye ak njabootam am na ñu koy def par àjjuma am na ñu koy def par weer am na ñu koy def léegi-léegi bu doon yonent bi bu ko xasee commencé loolu ko bàyyi ba mu fàtt mooy sibaatu amal yi loke yonent bi xeex lu metti metti am na lu ñu ci may ne am na lu ñu leen ëppee yéen julli di mag leen ñaar ba ñett man ngeen a daw yonent bi du daw ci xare moo taxoon nag yow bu óor gaani dal ci kawam ñëpp daw soo demee ci Ali Imran mi naan istas'iduna wala taluna ala ahadin wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum di koy wax di xas saaba yi daw di leen gaarwaale ba mooy rasulullah daw dafa tëdd ci biir mooy gi talaatu seen yonent bi jam nañ ko ñu talaatu daw tëdd ci kaw yonent bi ñu jël ay fett di koy sànni talaatu ba mu nekk juróom-ñaar fukki fett talaatu dee ci kaw rasulullah yonent bi muñ ba pare ba jeex mu ñibbi du daw ci xar wa tahyiru munkar masha Allah bismillah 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 Chérif bay bismillah tahyiru munkar lépp lu ñaaw bu ko gisee daf koy réglé léegi amul lu ñëw mbaa moo ko nit kon loolu ñaari sarax yii yonent bi du ko lekk ba ca njëkk mooy azaka kenn du ko jox ba ca ñaareel ba mooy sarax du ko lekk Addaas dafa nekkoon jaam Rabiat yonent bi jaar ci àll bi mu séen ko ca taar ba ca wegeel ga ca yar ba mu ne mbaaru kii mooy ki ñuy wax yonent mu jëg jamono xaaral ma xool ndax moom la mu ñëw dagg tàndarma yéen a fekk si ñaar yi ne ko am nii sarax la yonent bi mu ngi ànd ak xaar Seydou Ngari sa te jaamam mu jël ko jox ko lekk ko waaye dawaat ci tool ba ñëw daggaat beneen càgg ne que lii hëtiye la mu jël nijaay xam nga luy teqale
sarax koo yërëm nga koy jox hadiye koo gërëm doo koy dee man nag hadiya ma gën ndax sarax yi boo dee ba tiim malaan ma la nga fay fekk ci weccet bokkut ak su xew-xew yii jotee lu mel ni gàmmoog yi ci mel fa sëñ ba toog yéen fay gis daal moo ëpp li ma gis ca mbedd ma man nag yow yéen ci bi addiya mu dagg ca tàngal ma nga lekk sarax koo yërëm addiya ko yàlla gën